sa suné ñuy gis ay mbiram digënté day wax mom ko ké di président Ousmane Sonko ñu gis ay biso yu ñu takal ay bracelet pass def mom ko ké di président Ousmane Sonko ndax bracelet yëmutul lo dong ci nañ ci way nak batay ma nga sa ay bayima mo xam ay biso la wala sax ay pass gis nañ leen ñu leen di takal li nga xamanteni ci nak mom modi bracelet pass def ndax nit ñi xër ku ñu xër ci ki di président Ousmane Sonko bëgg ki nga bëgg ba taxna rek amuñu ab frontière ci mom sa suné rek den woyal sen beugel ak sen tokal ci mom mom ki la di president Ousmane Sonko batay mom jamono ji mu nek di woy ci nek ci biir prison bi mom ki la di president Ousmane Sonko sa suné rek ak son création ci te daske nem ci mom mo xam ci stade wala sax say mbolo wala sax benen leaderu parce que benen leaderu bu xamantene ci rek da fay nek ci politique bi sa bu gene ay son création yu nek ci rek da koy diggal ba taxne gis na ni son création bi nga xamantene fi na tout temps da fay gis ci stade wala sax ci marché yi ak son création bu xamantene ci nit ñi batay neex na ñen ñi neexul li nga xamantene ci mo fi ñen ñi lak mu ci bari wax na rek lu yalla dogal la kenn mo ni ci dara ñaanal lan président Ousmane Sonko mo genn fofé mo nek ci jamm ak salam.